salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci seen chaîne Daawatech TV. salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci seen chaîne Daawatech TV. tey li waral vidéo bi mooy ñëw ngir xamale lan mooy Daawatech TV. éducation dafa nekk loo xamante ne lu am solo ci réew ngir mu mën a émerger ngir mu mën a jóge ci benn étape demaat ci benn étape ginnaaw bu ñu xamee njëriñu éducation ak enjeu bi mu am ci dëkk si nañu waxoon ni ñun war nañ mën a def suñu kéemtulaay kàttan ngir soqali loolu ñuy wax éducation ci biir loolu noonu nag nañ taxawal ab télévision bu ñuy duppee Daawatech TV bi nga xamante ne day ñëw jàngale lépp loo xamante ne xam-xam la ndongo yi dinañ ko soxla muy élèves yi mais ñiy liggéey sax dañ koy soxla muy professionnels yi. Daawatech TV di xët bu njëkk ci YouTube ngir jàngale ay xam-xam yu wuute ci làkku réew mi la ko tax a jóg nag mooy dimbali ndongo yi ngir ñu mën a xàmmee ràññatle li ñuy jàng lu mu doon. ci loolu noonu nag si lañ sancee télé bi taxawal ko mu nekk ab télé bi nga xamante ne lépp luy xam-xam da ci wax wante particularité chaîne bi di nga ko gis ci njàngale yi muy def ci wolof. ba xët bii di Daawatech TV di tàmbali ci YouTube gisuñu woon ci xët YouTube yi benn bu ciy jàngale xam-xam ci làkk wolof looloo waral ñu bari waxoon ne loolu mënta ne waaye Daawatech TV sukkandikoo ci jàngale Cheikh Anta Diop xam ne xam-xam bu mu mënti doon mënees na ko jàngale ci làkk bu mu mënees doon looloo waral Daawatech TV ne loolu lu mën a ne la ndax jàng la ca gën mooy jàng ci ca làkku réew dana tax njàng mi gën a ñoŋ dina tax tamit lépp loo xam ne xam-xam la dinañ ko gën a mën a xam ak naka lañ koy jëfandikoowee. lu tax njàngale ñu def ko ci wolof kiñ naan le grand Cheikh Anta Diop moom moo tëj suñu bët ci loolu ci livre yu mu bind li ko jëlee ci nation nègre et culture ba les fondements des états d'Afrique noire di ngay sentir ne kat foofu mi ngi wax ne ab dëkk ngir mu soxaliku il faut mu basé wu njàngaleem ci langue locale yi. la tax njàng ci sa làkk réew am solo du yem képp ci ndongo yi nga xam ne ñooy jàng waaye ñi nekk ci daara yu diggu doom yi daara yu kawe yi ba ñi nga xam ne ñoo nekk ci bërëbu liggéeyukaay yi mën nañ cee gis xam-xam mu jëriñ leen ci seen wàllum liggéey ak lan moo mën a jëmal réew mi kanam. réew moo gis ci àdduna ngir mu mën a suqaliku bokk ci réew yi nga xam ne ñoo raw ci àdduna dafa bokk ci ñoom muy wareef ñu xam seen làkk di ko jëfandikoo ci fépp fu mënti doon. ñun nag ci njàngale yi olof lañ tàmbalee nag bokk na ci làkk bi nga xamante ni ñu ëpp ci population yi moom la ñuy wax. ñëwuñu nag ngir remplacer école bi wante dañoo seetlu ne élèves yi nga xamante ne ñi ngi jàng ak ba ñi ci nekk ci daara yu kaw yi muy université yi ñoom seenu temps bi ñu am bu bëri ci seen téléphone portable lañuy jëfandikoo ci kaw loolu noonu nag ñu ne ngir ñun ñu jàngal leen comme que jàngale bi yematul léegi ci classe bi craie bi ak tableau bi dañ ne kat dañuy jël njàngale bi topp leen ba seen kër ba ci bus yi ba ci seen lal yi jëlee jàngale bi transféré ko ci seen téléphone portable maanaam bu ñu toogee seen i kër yi dinañ mën di jàng bu ñu nekkee ci bus dañu mën di jàng bu ñu tëddee seen kawlal sax dañu mën di jàng ndax seen téléphone portable la ñu ëpp la ñuy yor looloo tax ñu taxawal télé bi ngir fekk ci leen ci ñoom seen monde bi ñu nekk ñu gën ci mën a sàkku xam-xam gën ci mën a jëlee xam-xam aussi. xët wii di Daawatech TV ñëwul ngir jàngale làkk wolof waaye dafa ñëw ngir jàngale ay xam-xam ci làkk wolof. làkk wii di wolof dafa am lu muy laaj dafay laaj ab mbind mu set wecc laaj tamit làkk woo xam ne day set wecc ngir loolu mën a ne ñun Daawatech TV jege woon nañ ay kuréel wala ay kippaangoo muy groupe yi nga xam ne dañ ci doon jàng wolof. kippaangoo yooyu di jàngale wolof mënees na see tudd waa jàngwolof.com waa saabal.com day xët yu am solo yoo xam ne ñu ngi jàppale làkk ci fànn yu mënti doon. képp koo xam ne namm nga xam ak mbind mu set ci làkk wolof mën ngaa jege kuréel yu ni mel ngir ñu jàngal la xamal la lan mooy làkk wolof. pàcc yi Daawatech TV di jàngale mën nañ cee wax lii ñu naan xew xam bi physique xam-xamu dund ak suuf donc les sciences de la vie et de la terre. am nañu rubrique bu ñu tuddee mën na nekk ngir wane ne jàngale ci làkku réew mi ak xeetu xam-xam bu mënti doon muy mécanique muy physique muy science de la vie et de la terre muy électrotechnique loolu mën na nekk te jàngale boobu lañ gis ne moom mooy ëpp impact ci ñiy jàng ndax làkk boobu la ñu gën a miin frustration du am. jàng ci sa làkku réew ak
xam-xam bu mu mënti doon loolu mën na nekk. am na beneen rubrique bu ñu tijji récemment bu ñu tuddee xarala boobu day wax ci jumtukaay yi ñuy jëfandikoo ci xarala muy les nouvelles technologies yi nga xamante ne dafay dimbali ñi koy jëfandikoo ñu gën a performé wu ñu gën a am connaissance gën a am base ngir mun ko di utiliser ci seen jàng niki tamit ci seen liggéey. Dawtech TV yemul ci ndongo yi nga xam ne ñooy jàng waaye dafa ñëw ngir fàttali jàmbaar yi nga xam ne ñoo ñëwoon ci réew yi ñu leen di wax ay maréew newoon ci réew yi réewu Afrique yi liggéey yu am solo ngir Afrique ngir der bu ñuul kon dina am solo lool ñu indiwaat leen ci ay mboor yu taarix ñiy raconté histoire les hommes noirs ñi nga xamante ne yàggoon di xeexal nit ku ñuul ngir nit ku ñuul moomaat boppam ngir mu amaat gëdd amaat valeur ñooñu noonu dinañ wax naka lañ doon xeexee nan lañ doon liggéey ci rubrique boobu noonu fàttali leen nit ñi ñu xam ñooñu ñooy ñan ak lan lañ liggéey ngir Afrique. ñi ngi remercier ñi nga xamante ne ñu ngi suivre jàngale yi di ko partager di ko liker di ko tasaare di jéem a fexe ba jàngale bi jëm kanam. ñu ngi jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi topp jàngale Dawtech TV ñi ñuy topp ci xëtu YouTube bi ñi ñuy topp ci xëtu Facebook bi ak ñëpp ñoo xam ne ñu ngi jàpp di tasaare njàngale mi ngir mën a law ci dëkk bi ci gox-goxaat yi ngir njariñu Sénégal ngir Sénégal jëm kanam. mën a suqaliku. ñi ngi remercier aussi ñi nga xamante ne jot nañu jàpp ci jàngale bi bu ñu tàmbalee ba léegi jox ñu ay logistique waa Block Business di remercier ñu dimbali ci njàng wolof bi bind mi ak làkk mi ba mu jaar yoon muy waa jàngwolof.com. di remercier aussi ñi nga xamante ne participer nañ ci chaîne bi bàyyi nañ seen temps yi ñëw def ay cours ngir tasaare xam-xam bi ñu amee ngir mën a partager seen connaissance muy enseignants yi nga xam ne jot nañoo jaar ci chaîne bi joxe seen cours di leen remercier di leen féliciter aussi ci qualité jàngale bi di leen wax ne jàngale dina continuer ci chaîne bi topp leen ñu abonné wu leen boo leen ko defagul di leen wax ne jërë ngeen jëf.